5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Gabrielle Kane yëkkati ay kàddu jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Adji Sarr mi nga xam ne moom la doon jàppale di wax ne daal bëggul kuy toroxal jigéen moom Gabrielle Kane mi nga xam ne rek saa bu nekk ñu koy gis rek mooy défendre ki nga xam ne moo di Adji Sarr moom nag tey yëkkati na ay kàddu jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Adji Sarr di ko wax ne bu fekkee nag li ngay wax daal nekkul dëgg di nga ma teg gàcce di nga teg sa bopp gàcce teg Sénégal yëpp gàcce bu fekkee daal def naa leer ne da ngay tuumal Ousmane Sonko na nga ko teel a wax moom Gabrielle Kane daal jamono ji rek ma ngay jiim daal di jima génn ci la nga xam ne daal moo di coow la ba seeti wécc moom Gabrielle Kane mi nga xam ne rek ni ki fan yi jàll mu ngi def accident bu metti rek tax Sénégal yi bëri daal ku nekk yaa ngi koy yéene mu génn àddina moom nag jamono ji daal ma ngay génn di yëkkati ay kàddu di wax ne Adji Sarr daal bu fekkee lépp loo xam ne yaa ngi koy wax te nekkul dëgg rek na nga ko teel a wax maanaam nag bu fekkee daal daa nekkul dëgg di nga ko teg gàcce di nga teg Sénégal yi gàcce di nga teg sa bopp gàcce loolu nag Gabrielle Kane moo ko wax ki nga xam ne moo di Adji Sarr ginnaaw interview bi nga ko def ci 5M TV mu yëkkati ay kàddu di ko xamal ki nga xam ne moo di Adji Sarr. waaye wi askan wi niki tey ci suba ñu ngi amal benn conférence de presse mu nekk loo xam ne nag am na solo lool ñu ngi ciy waxtaanee lépp loo xam ne rek moo di doxalinu nguur gi lépp loo xam ne rek ñu ngi koy doxale jamono ji nag mu di lépp loo xam ne rek teguwul ci yoon ñu ngi koy waxtaanee ci la nga xam ne rek moo di conférence de presse bi nga xam ne ñu ngi koy amal ñoom waa Yewwi Askan Wi mu nekk loo xam ne nag Sénégal yi bëri jamono ji ñu ngi koy teewlu ngir rek mën cee jël la nga xam ne rek moo def xam-xam ndax kat ñoom saa bu nekk rek ñu ngay wax Sénégal yi lépp loo xam ne rek waa nguur gi ñu ngi koy doxalee te jaaduwul wala kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.